man war na nekk ba sonn te والله war naa ma mën a nekk fii war na fi mën a am nekk fii kër bu mag la fii kër bu mag la wallahi la war na fi am nekk kaar wallahi asalaamaaleykum xam ngeen def nag ñu ngi nii rek ah namu naa leen kat sama ñaari ñu la ses ñu la ses kontaan naa nag kontaan naa lool yaa nekk nii waaw maa ngi ah man bëgg naa ni yaa ngi jëng mo masha Allah baal tooñ gis nga bi nga nekkee jànk ak léegi bi nga nekkee jeeg baal tooñ ah war nga maa jàll de kii yow maa ngi nii ay dee nga ma def yow looy ree reetaanoo jàmm yow demal rek xam nga ko ba xam man dox ma si jàmm man day jàmm dox ma ci yow kii yow la ay puri puri piji dama say petit pata say sa nii am na ñuy def parents yi boo waxee ñu naan sama yow noppi ay parents ba ci lan xam ma toog jàkkaarloo yow parents ba ci lan wallahi yow daana xalima dara yow xanaa yow nii xam nga yéen sàcc xale yi wallahi du boobu kay loolu tax ngay sàcc xale nag ba nga nekkee gën ci dëkk bi loolu tax ngay sàcc xale yi wallahi dama de jàppale la mel ma wut na néeg ba sonn sama tànk yëpp dox na ba sonn waaw léegi yow boo ñëwee ci kër jàmbur loo ma catoo naan kër gu mag la kër gu ndaw dafa juum rek gan la rek wallahi la dafa juum rek loo bëggoon say parents nga wax yow may ma say parents ngay wax dama ci pat ay parents nit de bu waxul dëgg sax safaan waaye kii ne loo ko wax leneen lu dul sëyal lii mu def nii bu doon yow la noonu ngay def ah il faut fii nga jàpp de xaw foofu a la góorgóorlu tuuti tamit ah mooy dëgg de mooy dëgg da ngay sëy sëyal ba mu neex damay essayer bu la ci kenn sëyal yow laay damay jàppale essayer. lan la moo xam yow xalaat ci lu baax rek defal damay essayer digga ma yaa sëy sëyal waajutu sëy gisul sax ku ne ko salaamaaleykum loolu moo ko naqari de ma ne mu ngi wut néeg appartement appartement wala néeg néeg rek ma ne déggu la olof dafay naxante rek da ngay naxante waaw kay comme da ngay naxante nag bul jatu nit ñi da ngay xool sa kanam kër gi yaa ngi commencé góor di yurnu yow ku daj ku mbënga yow gaa yow nu mu tudd xam sa yow néeg ngay wut naqari na dërët de néeg lay wut war léegi nag man aw ma néeg kër gii ngay gis ñetti néeg fi ne aw man sama jabar sama doom kër gi amul néeg yow gaa li ma sonal yëpp amul néeg wala amul néeg bu fekkee da ngaa bëgg foo luwee gis nga kër gi da ngay gis sa kanam bare borom garab bi laajteel foofu kër sarax boo demee nga ne ko da ngaa bëgg néeg dégg nga am waaw demal waaw jërëjëf jërëjëf doxal yow bu baax la jërëjëf man doxal yow kay xamal du ma dem pare mukk wallahi Sénégal bi naqari na dërët doxal lii rek ngeen def sàcc ngeen xale yëpp am ay néeg laay wut mais bu mu la déranger de bàyyi jàmbur yow da yow bàyyi jàmbur yow da ngaa yàgg a contre aw bàyyi jàmbur yow kii depuis enfance ba léegi nii la mel du changer du koy seetaane fii la nii xanaa booy fi maa ngi fàttali yàlla da ngaa sëy war a mën a waaye xamal naa leen lenn laa leen xamal moom bàtte mu sori damay dem record du musóor waaw man moom la ñu wax dañuy wax seytaane la seytaane lañu wax waaw lenn laa leen xamal man maa ngi da sa wax bëri wut kii ma topp nekkee ku nii rek xamal lay xamal ki bu ko déglu sëy xamal nga jàpp foofu la lan la bu ma ko jooyee da nga tëdd fii ni yëkkat di jooy dañuy di doon gis ko la nax naa la ko jooy ba mu neex naa la ko jooy ba mu neex bu la teg sa tànk foofu la ko déglu maa ngi dem lan fi jaar dinaa la woo am lu ma la wax dinaa la xam naa foo dem yow nii xoo ma dara man waaw incha allah man aw mii jaaxal na ma kii moom daal moom dara am du ko bàyyi dara mu sedd waa baax na yaa sey daam mu ko bàyyi mu naan daf may kii daf may jéem a yent bàyyi ko foofu muy def ko Ramadan Ramadan Shahru Ramadan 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 Ramadan